Bignona, exceptionnel accueil à Bignona. Regardez cette foule compacte, immense. Bignona, Koumanadev, Bignona, Minginonou, Koumanadev, exceptionnel accueil du président Ousmane Sonko, ici à Bignona, avec président Khalifa Ababacar Sall, Cheikh Tidiane Youm, Déthié Fall, Moussa Tine, Aïda Mbodj, Maïmouna Bousso. Ce qui se passe à Bignona est inexplicable, c'est unique, c'est extraordinaire. On est à Bignona, la ville de cœur et de sang du président Ousmane Sonko. Bignona ngi noonu xamoon naa ne Bignona nii lay demee. Bignona ñoo bëgg président Ousmane Sonko. Bignona ñoo gëm président Ousmane Sonko. Mi ngi noonu Bignona extraordinaire. Cette ville, je l'ai dans la peau. Le président Ousmane Sonko a cette ville dans la peau. C'est pas une histoire d'électorat, c'est une histoire de cœur et de sang. Bignona qui accueille son fils biologique, le président Ousmane Sonko, l'espoir de tout un continent, l'homme qui cristallise toutes les ambitions africaines. Mi ngi noonu Bignona ngi nii. Bignona di dëggu xol ak dëggu deret président Ousmane Sonko ndax ay maamam ci département bi la ñu jógee mu di Bessir, le village de Bessir qui a vu naître les ancêtres du président Ousmane Sonko. waa Bessir la mu bokk ci département Bignona moo tax Bignona jël ko moomoo ko aakimoo ko population Bignona jël Ousmane Sonko def leen ci seen ci xolam waaye waa population Bignona jël Ousmane Sonko def ko ci seen xol. lii la résultat yi wone 2017 mu am fii score bu am solo ci législative yi 2019 mu gagné fii à 100%. local yi passé mu gagné fii à 100%. président Ousmane Sonko dafa ñëw këram dafa ñëw fi mu bokk xool leen ko ni mu kontaanee xool leen ni muy tàccoo xool leen ni mu activé ngeen xam ne kii tey ci këram la ñëw ngeen xam ne kii fi mu bokk la ñëw visage yi topp ko képp ku ko topp di ko tàccu président Ousmane Sonko xam na la day wax ak yow dalay joxoñ dalay reetaan ni la salaamaaleykum wala ni la kasumaay Ousmane Sonko yaabo on est à Bignona. Monday,
Ici on chasse les animaux par catégorie. Ici qu'on passe les bouts catégorie. On s'y progresse, bachamo catégorie. Poli et poli parigné tout. Poli et poli tourné dans tout. Poli et poli les nous. Mengenonu, Bignona, Kuman Nadef, Bignona est là. Dëkku président Ousmane Sonko. Bignona ngi nii commune bu Bignona département bu Bignona région de Ziguinchor la ville de cœur et de sang du président Ousmane Sonko. Mengenonu, Bignona. Bignona ngi nii. Oh. Xool leen ci kanam convoi bi regardez ces gens à perte de vue. Bignona ngi nii. Ku mën na def Bignona est là ku mën na def Bignona est là
Bignona ngi nii Bignona ku mën na def ku mën na def Bignona ku mën na def Bignona ngi nii président Ousmane Sonko à Bignona Ousmane Sonko Ousmane Sonko je vous le jure Bignona jël na paix Bignona jël na paix ku mën na def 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 Bignona exceptionnel po extra Wow! Extraordinaire! C'est magnifique! Bignona pulvérise tous les records! sama gars boo bëggee affaire bi gën a neex da ngeen di arrière ngeen may gars yi ñu defar fii ma jàkkaarloog yéen xam ndax yéen a fi ñëw wala ma baax fii. Oh! ku mën na def lii mësta am lii mënut a am président Ousmane Sonko à Bignona président Ousmane Sonko à Bignona ku mën na def extraordinaire non. Sani Koko, Sani Bobe, Waisa, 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 Chayaduna, Batundala, Chesina, La Pote was, La Gando was, Bignona. damay ñëw noonu may leen ma noonu ma ñëw may leen ma noonu ma ñëw pare ngeen
Bignona, exceptionnel accueil à Bignona, exceptionnel accueil. Bignona jël na pédé, Bignona jël na pédé. Lii mëstam ku mën na def, ku mën na def. Non, mais Ousmane, non, match du frère. Non, mais match du frère. Xoolal dégg leen ma. Non, je peux dire, sans aucun risque de me tromper, que Bignona jël na affaire bi. Moussa Diouf ma teg ci en valeur absolue comme en valeur relative. kon daal gàcce ngalaama Bignona tàccu leen seen bopp. mais Ousmane match bi fay na. non match bi def leen ndànk rek gis nga boo leen deful ndànk daa ngeen ñu indil problème parce que mobilisation bii moom yéen rek yéen a ko mën a régler seen bopp kenn mënu ko régler kon taxaw leen rek ku nekk foo taxaw daa gis Ousmane taxaw leen rek yéen rek yéen a mën a régler mobilisation bi kenn mënu ko régler taxaw leen merci jërëjëf taxaw leen jërëjëf fii taxaw leen fii taxaw leen très bien taxaw leen jërëjëf kon coalition Yewwi Askan Wi yegsi na fii ci Bignona. Le président de la conférence des leaders Khalifa Ababacar Sall yegsi na Bignona. Le président Cheikh Tidiane Youm, coordonnateur du PUR de Serigne Moustapha Sy yegsi na Bignona. Le président Cheikh Tidiane Dièye di doomu dëkk bi borom Kopar Express yegsi na Bignona. La présidente Maïmouna Bousso yegsi na Bignona. Le président Moussa Tine yegsi na Bignona. Votre serviteur Déthié Fall dugg si na Bignona indi ses amis de la conférence des leaders. mais kan moo ñëw rek Bignona waaye depuis boobu maa ngi jéem yaatal affaire yi maa ngi Ousmane national lu nekk dugg naa ci mais bi ma yegsee fii non mais xoolal Ousmane Bignona d'abord de la Casamance ensuite du Sénégal après et Ousmane international enfin. Parce que cette mobilisation elle est belle, elle est extrêmement belle. Je sais que Ousmane, notre ami Macky Sall ne va pas dormir. Macky Sall du nelaw tey. Macky Sall bu gisee lii ak li mu jotee gis boobu ba tey
loo xam naa ni ndeysaan insomnie dina ko rey insomnie dina ko daal loolu insomnie dina ko daal mais nee naa sànq Ousmane ku jekk da ngay baale mais yéen baale wu leen dagal ma ñafal ma dégg dite dagal ma ñafal parce que yéen fas yéene wu leen baale mais ku jekk nag day baale. mais dama bëggoon ngeen baale mais daal di fas yéene wu leen bon voilà kon li ñuy def mooy fii ci Bignona dañuy jox le président de la conférence des leaders Khalifa Ababacar Sall mu joxe message de conférence des leaders bu ñu paree jox suñu ñaari candidats départementaux yi ñu mën wax ak yéen enfin la tête de liste nationale Ousmane Sonko depuis Bignona mën adressé wu à tous les Sénégalais d'ici et d'ailleurs kon tànn ngeen bu baax cet homme digne qui est notre président, le président de la conférence des leaders, le président Khalifa Ababacar Sall, qui est arrivé à Bignona. Donc Bignona, mbokki Bignona maa ngi leen di nuyu bu mag nuyu bu Patago Mondi à Dakar parce que nag la conférence des leaders dañ ko waxoon na jéem a classé bu ñu génnee Dakar ak léegi pour xam ban département moo gën a rëy mobilisation man du ma classé mais dama bëgg wax waa Bignona te bëgg naa trop tey pour nekk fii Bignona parce que man doomi Bignona laa yàgg ñëw Bignona xam Bignona lii ma gis fii tey ma ne rafet na jekk na baax na dalal ngeen suñu xel vous nous rassurez parce que nous sommes sûrs que nous gagnerons à Bignona. xamoon naa ni Bignona ville politique ville militante ville engagée ville déterminée mais dama ni tey Bignona wane ngeen ni ku leen song ngeen dóor ko nu ko ba mu ni ndépp ci suuf waa Bignona dama ni fi ñu jublu dafa am solo dama bëgg ngeen jàpp ni le 31 juillet est une date importante dans l'histoire politique de ce pays ma bëgg ngeen bañ réere mbir ni ñi doon xeex 23 juin 2011 31 juillet bi mën ngeen ko assimiler comme le 23 juin 2011 il s'agit qu'on mette fin à un régime dictatorial tyrannique antidémocratique ñoo xam ne suñu leen bàyyee fa ñu jëmewuñu réew mi fi ñu neex mais mu bëgg ngeen jàpp une chose Bignona yëf ki du ay wax ay jëf la
moo tax ma bëgg rek ci ñetti kàddu dénk leen dara bu njëkk bi mooy le 31 juillet du wax moo koy gagné est-ce que yéen ñëpp yor ngeen seeni carte d'électeur ma ni fu jotagul carte d'électeur am mën na ko jëli ba suba mooy benn ñaar dañu bëgg ku nekk ci yéen chaque militant de Yewwi chaque militant de Wallu chaque militant de l'opposition donne un représentant et un mandataire dans les lieux de vote et dans les bureaux de vote. Pourquoi? Parce que xam nga yéen wóor na leen ni da ngeen di gagné ci kàttanu yàlla mais ñi ngeen ko seqal ay sàcc lañu ay fraudeur lañu. ma attirer seen attention ci benn seen non duñu sàcc duñu yàlla dama bëgg wax ni ci seeni kër ci seeni koñ ci seeni quartier xool leen gan yu bees yi ngeen am depuis ñetti fan parce que bu njëkk suñ daan transféré dañuy xaar ba samedi ñu indi leen léegi dañ leen di indi jeudi mercredi vendredi dana fi jeex d'accord mais dama bëgg dama leen jox je vous demande devant chaque lieu de vote na am une brigade bu nekk ci bunt bi di xool ndax ñiy dugg fi la ñu dëkk wala dëkkuñu fi benn déglu leen ma devant chaque lieu de vote laa wax c'est-à-dire centre de vote bi xam nga foofu la gars yi di duggee na am ñu dëkk ci parce que xam ngeen ni centre de vote bi dafa polariser ay quartier da ngeen di jël yéen waa quartier bi ngeen dajaloo ngeen jël une brigade def ko ci buntu centre bi kuy dugg te dëkku fa ngeen delloo ko ci ginnaaw la ngeen dàqu 1 2 ma di leen digal aussi que mandataires yi yéen ñëpp ngeen doon ni mandataire su ngeen ñëwee di voter ni ngeen toog ci biir centre de vote bi xam ngeen pour lan représentant bureau de vote bi ci biir yéen doon leen premier représentant ku ngeen gis mu bokk ci rang te waru fi bokk bu mu dugg ci bureau de vote bi ñaar ñett fonctionnaire yi nga xam ne waruñu fi voter te dama wax ni gaañ yi da ngeen di xool ni ñuy sàccee gis nga préfet yeeg sous-préfet yi on les met en garde ci membre bureau de vote yi ñu fiy dugal may ma wax la may ma expliquer la dama bëgg ngeen déglu gis nga bureau de vote ñetti nit ni fa nekk xam ngeen ne dañuy voter ci bureau bi foofu mën nañ ñu fi sàcc xam nga ci nan suñu jëlee rek président bi wala assesseur bi wala secrétaire bi ñu jël ci bureau de vote bu nekk ci Sénégal ñu dugal fa kenn ku dëkkul ca koñ ba wala ca quartier ba wala bokku fa ci 50 000 bureaux de vote ça leur fait 50 000 voix wala 100 000 voix est-ce que yéen ngi dégg li ma wax suñu dëkkul foofu ay sàcc lañu parce que dëkkuñu fa dañuy voter ñu comptabiliser leen alors que kenn waru leen comptabiliser mu doon un transfert déguisé dama bëgg ngeen jàpp loolu bureau de vote yi ña fa nekk su fekkee dëkkuñu fa war ñu fa voter ñetteel bi mooy li ñuy tuddee ordre de mission dañ naan dañuy jële ay gendarme ki ay douanier ki lu ne jëlee leen pas woon mais jëlee leen Kolda jëlee leen Dakar indi leen ci centre de vote yi bëgg leen voté loo naan dañu liggéey si transfert de vote la damay bëgg ngeen jàpp ni c'est des moyens subtils sàcc c'est des moyens subtils de tricherie c'est des moyens subtils yoo xam ni on doit les combattre moo tax gaañ gis nga élection bi fulla la ak fayda suñu bëggee gagné dañ ciy def fulla ak fayda li mu leen jaral ci bëgg a sàcc
loolu la ñu war jaral ci ñu tere leen sàcc est-ce que dégg nga li mu leen wax li mu leen jaral ci bëgg a sàcc loolu la ñu war jaral ñu bañ ñu tere sàcc ma jeexale ci fenn ñu ne ñii du benn seen nguur dafa jeex parce que yàlla moo leen di ko weddi bi ñu déposé suñu liste c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñuy daggat ay liste mais xam nga ñoom lu ñu wuuteeg ñoom xol la ñuy xeexe ñun xel la ñuy xeexe Ousmane Sonko nii a fait une excellente, une très belle, une merveilleuse campagne de tête de liste. De tête de liste. De tête de liste. dama bëgg ngeen jàpp loolu parce que mooy liñ doon bañ li ñu bëggul woon liñ doon wut mooy couper les responsables de Yewwi des élus des candidats de Yewwi. On leur a démontré qu'ils ont lamentablement échoué. Lamentablement échoué. Ousmane Sonko a fait une très très belle campagne. Et c'est tous les leaders avec lui. Nous jiital ko mu doon tête de liste et il a été merveilleux. Donc dama bëgg Bignona que vous soyez fiers de Yewwi Askan Wi. C'est la seule alternative qui sied ici. Amu leen choix benn choix fi am mooy Yewwi Askan Wi parce que ñi des na ñu ne ñoom duñu benn te fii nag ñoo ko moom te dañ koy gagné maa ngi leen di gërëm ñoom tam. man nag actuellement mën naa wax mooy bombe la coalition bi nga xam ne mooy buzz Bignona am naa yaakaar ci yéen parce que campagne bi yëpp dugg nañ ci àll bi gis nañu vraiment seen taxawaay gis nañu seen engagement di wax ne Bignona cher leader de la conférence bu yeboo na seen xel dal Bignona duñu nangu rater le moment de l'histoire, le momentum, parce que depuis 60 ans Sénégal on est proche vraiment li ñuy wax naan pour ñu mën a liggéey dans un tournant boo xamante ne il faut président de la République Macky Sall obligé ko ñun ñu am majorité li ma sut am ci histoire Sénégal opposition am majorité te bu boobaa on aura un premier ministre muy cohabitation foog mu am bu ngeen ko defee bu ngeen joxee local bi Yewwi Askan Wi mu jël pratiquement les 16 communes du département ainsi que le département du conseil bu département bu Bignona li ci des mooy ngeen joxaat député yi muy beneen échelon boobu moo ñu yóbbu droit au but à savoir la présidentielle de 2024
au niveau des sous-préfectures, des préfectures, des mairies. Bu ko defee le 31 ñu exprimer ñun suñu vote ak suñu suffrage ak suñu lu ñu bëgg ci Sénégal parce que le Sénégal a toujours été une démocratie bien avant les indépendances donc du toujours du tey jii la lépp nar a changé loolu duñ ko nangu ngeen ko est-ce que di ngeen nangu ñu nekk dans une dictature? Est-ce que di ngeen nangu troisième candidature am? kon boog li ci des xam ngeen ko ñoom fu mu nekk nii mën naa leen wax les leaders de la conférence ñi am ñu programme danoo tiit ba am ñu argument am ñu benn argument bu ñu demee ba man mii fi ma cosaanoo bokk ci fooñi nit ki ne man dëkkatuma fooñi man fi ma cosaanoo buluf la bokk nga xamee nii duñ ay nit ñu baax c'est pas des leaders dañu ñëw pour jaxase askan bi te loolu mënu fi am ñun ñëpp benn bopp lañu ay ñoo bokk ndey ak baay et on va cheminer ensemble vers l'émergence de Bignona qui se fera avec Yewwi Askan Wi, avec le président Ousmane Sonko, avec tous les leaders de Yewwi Askan Wi. Je vous remercie. Assalamu alaikum kata Bignona. Assalamu alaikum kata Bignona. Kata Bignona wol ko kude saful. Kata Bignona wol ko kude regule wa tayrindi. Kata Bignona wol ko kude regu bala bu jonjon wa tayrindi. Assalamu alaikum la conférence des leaders. Ñu ngi leen di nuyu waa population Bignona yépp di leen wax ne fan yi yépp mot na ay 20 jours dugg nañu fu nekk ci Bignona li ñu gis ci mobilisation sedd na suñu xel ñu gis également conférence des leaders ak le président Ousmane Sonko fépp fu ñu dem population bi sénégalais yi génne nañu teeru leen kon lii wone na ni ki jege nañu pour une première fois au Sénégal à une assemblée de souveraineté kon dañu war a gëm ni ki au soir du 31 juillet jege nañu am une assemblée de rupture jege nañu am une assemblée résolument engagée vers la prise en charge des problèmes des Sénégalais kon loolu des na ci yéen kenn ku nekk nga dem jëli sa carte nga xam ni le 31 juillet le régime bu fi nekk bi nga xamante ne un régime corrompu bi nga xamante ne un régime boo xamante ne day xeex justice amul ci Sénégal ñu dàq leen génne leen ci assemblée nationale. xam naa ni loolu mën nañ ko bu ñu gisee jeunesse bi fi nekk kenn ku nekk war ngaa gëm ni ki pour la première fois au Sénégal nous allons vers une assemblée de rupture nous allons vers une assemblée de souveraineté moo tax population de Bignona maa ngi leen di wax nii ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ñëw dugg seen gox goxaan yi di waxtaan ak yéen pare nañu pour taxaw leen ci assemblée nationale Sénégal à partir du 31 juillet su ngeen ñu wóoloo la liste de la coalition Yewwi Askan Wi ngeen fal ñu fii Bignona fii nga xamante ne fii la ñu cosaanoo fii adversaire amu fii yéen xam ngeen ni ki gars yi xam nañu ni ki ñàkk nañu ba pare lu leen desee mooy dugal fii biir Bignona loo xamante ne ñun musuñu koo xam dégg ngeen fan yi ki nga xamante ne mooy cette tête de liste muy wax ne Fogni Bignona Fogni Kaluna est-ce que yéen waa Bignona mos ngeen a xam loolu ñun Bignona ñoo bokk ndey ñoo bokk baay xamuñu lu ñuy wax Fogni xamuñu lu ñuy wax Buluf xamuñu lu ñuy wax Kalunaay ñun Bignona rek moo ñu ñor kon ngeen xam ne ñun ñi nga xamante ne président Ousmane Sonko ñun la wóolu ba def ñu tête de liste ci département de Bignona bu
bu yàlla defee ñu gagné élection bi ñun dañoo fas yéene taxaw population Bignona ci assemblée nationale. duñu fa nekk pour population di Buluf ñun xamuñu loolu duñ fa nekk pour waa Fogni xamuñu loolu duñ fa nekk pour Kalounaay xamuñu loolu dañ fay nekk pour Bignona dañ fay nekk pour Sénégal. asalaamaaleykum ñu may leen parce que président dafa war a dem ba guddoon te vraiment sori na te ñun ñëpp xam nañu ni ki Bignona mokk na ba pare. président merci beaucoup merci beaucoup. kon ñu déglu maintenant la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi vraiment tàccul leen ma ko bu baax a baax a baax. Yes. Et je vous vois tous les torses. Khalifa Sall wax na ko léegi may leen ma Khalifa Sall président Khalifa Sall wax na ko léegi qu'il a fait une très belle campagne. Vous savez, depuis 14 jours, imaginez ngeen ay nit yuy tëdd 3 heures ba 4 heures du matin 10 heures 11 heures bu soree ba midi ñu war a jóg di sillonner le tour du Sénégal nga war étape boo dem taxaw wax en plus nga war di recevoir des propositions des idées war di def des échanges intellectuels war nekk ci rythme soutenu boobu garder la sérénité pour mën di wax ak askan wi ñu lay dégg. Je vous dis, ce n'est pas du tout évident. Et pourtant, il a réussi, ce qui montre qu'il est un véritable leader. Donc, on est fiers de vous dire que Sen Domji, nga xam ni tuddee naa ko Ousmane national, tuddee ko Ousmane international, c'est quelqu'un dont le pays est fier. Ñun ñi ko xam ci conférence des leaders depuis plus de 8 mois di liggéey ak moom tous les jours on peut attester que ku bëgg réew mi la ku disponible pour réew mi la ku disponible pour jeunesse bi la ku disponible pour famille la ku disponible pour toutes les catégories d'âge yi nekk ci réew mi kon président Ousmane à la suite du président de la conférence des leaders en tant que coordonnateur de cette campagne, vraiment, nous vous témoignons toute notre fierté, toute notre satisfaction. Vous avez vraiment bien assuré. Yàlla la yàlla jàppale fi nga jëm yàlla la ko yàlla yombalal donc ngeen tàccul ma ko bu baax a baax la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi. na torsi yëpp tàkk ma gis torsi yëpp na tàkk. ku yor lampe na tàkk na torsi tàkk si kaw ma gis na torsi tàkk na tout le monde. Oh yeah, oh yeah. Allah fulin kilon tolle pareta. Oh yeah. Yeah. Merci Bignona. Merci Bignona. Au nom de toute la conférence des leaders, Kati Bignona Nyomre Safu, Nyomre Salul, Nisaf Ningarka Safak, Nisen Ampam Amoram Atomam Imam Ousmane Fansou Bodian.
mana sanflom Bignona pe kuyeku kunaraku usekaku ukambanaku burom jomre saful Bignona l'ensemble de la conférence des leaders est très content de Bignona. L'ensemble de la conférence des leaders. Borom Kiwi. Yangi yak suñu liggéeya. Ana Moussa. Nanaw. Na sori. Borom drone bi ku ko yor. Yangi xawa jaxase liggéey bi. Déthié Fall président Déthié kan moo gagné léegi Paris défi mobilisation bi kan moo ko gagné man nag waa Bignona nañ ma mere parce que d'accorduma Bignona gagnéwul de lii su fi amee daf fee war a am fii su fi amuloon damay bàyyi politique kon xam ngeen ñan ñoo gagné mobilisation bi waa Ourossogui waa Fouta ñoo gagné mobilisation bi ñoom ñoo ko gagné ndax nag def fi Fouta Excusez-nous pour l'interruption. Sama jabar moo ñëw di ma nuyu mooy jabaru sama turandoo feu Ousmane Badji xam nga am na léegi nu mu tuuti 80 ans waaye dafa ñëwoon di ma nuyu si sama jabar nag bu ñëwee j'interromps tout waxtaan ak moom ba noppi loola tax ma interrompre. Bignona dama ne waa Fouta ñoo gagné xam ngeen ndax lan dafa am zone yoo xam ne ci Sénégal def fa politique nekk fa opposant dafa xaw a métti trop dinañ la saaga dinañ la dóor dinañ la xas malgré tout gis ngeen cette jeunesse extrêmement déterminée du Fouta gis ngeen ces intellectuels du Fouta gis ngeen ces émigrés du Fouta qui ont compris que le discours extrêmement dangereux de Macky Sall nga xam ne nu muy def ba xaajale Sénégalais entre des ethnies entre des régions ñoom ñu comprendre loolu ne dañu d'accord ñu manipuler le Fouta ils sont là pour être membres et participer à des projets par rapport à des convictions et non pas parce que diw laa bokkal moo tax ma ne ñooñu ñoo jël le pari de la mobilisation je donne la première place au Fouta n'est-ce pas Déthié? Alors et je vais délivrer ici 2 messages et c'est important parce que ce sera peut-être notre dernier discours de campagne. Fii duñ fi yàgg parce que Déthié l'a dit, il nous reste moins de 4 heures de campagne. On doit aller jusqu'à Ziguinchor, remonter jusqu'à Goudomp et revenir terminer à Ziguinchor. Ça nous fait presque 150 km yu ñu war a def. Kon on ne peut pas durer ici. Mais étape bi bu amuloon sax yàqul dara ci victoire Bignona parce que vous Bignona vous avez très tôt compris depuis 2019 vous faites partie des départements qui ont tourné le dos à Macky Sall et à son système. Vous l'avez confirmé en 2022. C'est pas en 2022, 6 mois après avoir voté à plus de 60% pour la coalition Yewwi Askan Wi, c'est pas maintenant que vous allez revenir naan da ngeen di jox Benno Bokk Yaakaar une majorité ici à Bignona. Ça ce n'est pas possible.
je félicite et je remercie nos amis de Wallu Sénégal, représentés ici par mon frère Tito Tamba. Et je souhaite la bienvenue au président Abdoulaye Wade, qui est au Sénégal à partir d'aujourd'hui pour venir yeggali campagne bi ak ñun et voter. Les deux messages que je veux adresser, benn bi, j'ai commencé. Vous, mes parents de Bignona et de Ziguinchor, de la Casamance de manière générale, vous avez vu Foukeloum Koubognilom Bogne, un audio, y a-t-il le candidat de Benno Bokk Yakaar? Est-ce que Djanten ou Djanten? Ce qu'il a dit est dangereux. Est dangereux. Maintenant, Benno Bokk Yakaar nekkatuñu seulement ci projet xaajale Sénégal entre des ethnies, entre des régions, waaye dañuy ñëw ci benn ethnie. Fii Casamance, entre les gens d'une même ethnie, d'une même zone, ñoom ñëpp nekk Joola, nga ñëw bëgg a def une distinction entre le Fogni, le Kalounaay, le Boulouf, le Fogni Kombo. Loolu mooy le régime de Macky Sall. Il n'y a pas plus dangereux que ça. Nous, on ne connaît pas ça. On n'a pas ce problème ici. Et dans notre parti, et dans tous nos partis, elle est candidate. Elle est d'où? Elle n'est pas de Bignona. Elle n'est pas originaire du Fogni. Lui, il est candidat. Il n'est pas originaire du Boulouf. Le premier suppléant, il n'est pas originaire des Kalounaay. Nous ne connaissons pas ces détails-là. Bëgg am des cartes d'électeurs warul tax nga manipuler les gens. Moo tax mes parents du Fogni, si le Fogni a accusé un retard, comme tout le Sénégal nag, et comme toute la Casamance, c'est le fruit des politiques désastreuses de Macky Sall, mais c'est pas la faute du Boulouf ou du Kassa ou de n'importe quelle autre zone. Il faut pas accepter cela. Le deuxième message que je veux lancer à tous les Sénégalais maintenant, parce que c'est le dernier, peut-être, dama bëgg a def un appel aux Sénégalais. Nous sommes à moins de 48 heures d'une échéance extrêmement importante. Macky Sall nag ñun ñëpp xam nañu lan mooy stratégie am. Macky Sall, sa stratégie mooy la stratégie des grands électeurs. Bi campagne bi commencé ba léegi, je parle aux Sénégalais parce que ñu ngi filmer en direct. Seetlu leen lan mooy stratégie Macky Sall. Bi campagne bi commencé ba léegi, sa première stratégie mooy fexe ba am les grands électeurs, lu ñuy woowee les grands électeurs. Mais grands électeurs amatul Sénégal. Fii ku yaakaar ni da nga am benn mbooloo boo xam ne sa troupeau la, foo leen wax ñu dem fa, da ngay nax sa bopp. Les Sénégalais sont matures, ils sont éveillés, ils ont une conscience politique et ils choisiront en toute responsabilité. Macky Sall pare la toog njëkk na recevoir les jeunes Jakartaman, parce que je l'ai dit, son seul projet pour la jeunesse sénégalaise c'est les Jakarta. Mu njëkk a recevoir les jeunes Jakartaman. Avant ça, il a commencé à débaucher des maires et des présidents de conseils départementaux de toutes les coalitions de l'opposition. Mu jóge foofu, il a commencé à recevoir des dignitaires religieux. Nous nous reconnaissons à tout citoyen le droit d'avoir son opinion, que tu sois religieux ou pas. Après, mu dem jël des dignitaires de Dakar, ñenn ñi sax mu nommé leen conseiller du gouverneur de Dakar, parce qu'il pensait que quand il fera ça, dina am waa Dakar, dina mun a am l'électorat de Dakar. Loolu doyul, mu woo les artisans. Chaque région woo na fa lu mat 10 ou 15 artisans qui représentent les fédérations d'artisans. Barki démb, il les a reçus au palais. Et donc, sa stratégie, c'est quoi? Il pense qu'au Sénégal, il y a des grands électeurs, parce qu'il sait que le peuple lui tourne le dos, et il se dit que si j'ai les grands électeurs, ces gens-là vont drainer des électeurs qui vont voter. Les grands électeurs aujourd'hui, il n'y en a pas. Et partout où on est passé au Sénégal, c'est la même chose. Et c'est pourquoi les meilleurs Sénégalais, c'est ça le système dont j'ai toujours parlé. Chaque fois que le système est menacé, ni bénéficier du système, ils vont se retrouver autour du président de la République pour faire un système de descente qui nous et c'est sur le dos du peuple sénégalais qui a trop souffert. Et il faut barrer la route à ce système.
On sait qui a gagné et c'est Yewwi Askan Wi qui a gagné depuis longtemps. Donc on est venu pour une formalité. La question c'est quoi? C'est est-ce que cette fois-ci ce sera à 80% ou 85% ou à 65%? Mais la question de la victoire éclatante de Yewwi Askan Wi, on n'en discute pas. Man, je parle de manière beaucoup plus globale à tous les Sénégalais. Kenn ku ne na jël responsabilité parce que c'est notre avenir et c'est celui surtout de nos enfants, de nos petits-enfants. Loolu moo nekk en jeu actuellement. Moo tax il nous reste combien de jours, combien d'heures? Il nous reste 4 heures de temps pour que la campagne s'achève. Je veux que waa Bignona vous applaudissiez la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi. Je suis fier ici chez moi. Je suis fier de leur rendre un hommage parce que ñii gënuma leen jàng ëpp ma leen diplôme gënuma leen yàgg ci politique ëpp ma leen alal waaye ay gor pire lañu dañ maa jox cër boo xam ne je ne pourrai jamais fay leen cër boobu. su ma tourné gis le doyen Khalifa Sall lan la amul ci politique lan la deful ci politique tey mu ñëw ànd ak ñun. Il aurait pu dire je ne suis pas candidat. Il aurait pu dire Magla naa bàyyi xale yi def ko. Il a fait toutes les étapes avec nous. En 14 jours, on a parcouru des milliers et des milliers et des milliers de kilomètres. Vous les jeunes, vous devez regarder ci ñii. Ma jël doyen Habib Sy. Ma jël son frère jumeau, le doyen Habib Sy. Malgré son âge et son état de santé quelquefois fragile, il a pris son avion ce matin pour repartir parce qu'il veut aller terminer la campagne à Linguère, jàppale les jeunes de Linguère. Ces gens-là, li ñu waroon am ci politique yëpp am nañ ko. C'est pas des postes qui les font courir. Moo tax nous les jeunes, on n'a pas le droit de baisser les bras. Su ma jëlee notre maman nationale. Qu'est-ce qu'elle cherche en politique? Li waroon am yëpp am na ko. Et tous ces gens-là, Macky Sall les a écartés de la liste. Et ils sont là aujourd'hui, après 14 jours de campagne difficile, pour boucler avec nous en beauté. Si je prends notre mandataire national, Déthié Fall, vous le connaissez, qui a abattu un travail titanesque depuis présenté fii nga xam ne non seulement politiquement il est très engagé à nos côtés mais jël na ak xaalisam def ci jël ay otoom ambulance sax moo ñu ko jox l'ambulance qui suit le cortège ba pare toog fi mu toog yor kurusam di ñu ñaanal ci baatin. Kon ñooñu est-ce que ñun on a le droit de reculer? Su ma jëlee docteur Cheikh Tidiane Dièye, vous le connaissez très bien, qui est d'ici comme nous et qui a tout fait pour mobiliser un peu d'argent pour nous permettre de améliorer la logistique de campagne. Je peux prendre Moussa Tine, à l'Assemblée nationale, qui politique. Il faut chaque soir qu'il bouffe un peu de tchéré parce que c'est un bon serreur. Vous voyez, xam ngeen gis ngeen taxawaayam ma bëgg ngeen tàccul ma it ki nga xam ne moo leeral campagne bi moo illuminer la campagne fu ñu dem man booy tuuti ñu dóor ma à Kolda sax ne ma yéen a nëbb Maïmouna Bousso sortez Maïmouna Bousso nous voulons voir Maïmouna Bousso. Elle a enduré à côté de nous tous durant toute cette campagne là su ma jëlee kanati ci ñi nga xam ne jotuñoo teew pour d'autres raisons. Mais je veux vous parler de tous les leaders de Yewwi Askan Wi. Voyez, Bignona, vous m'aimez beaucoup, n'est-ce pas? Vous m'aimez beaucoup. Est-ce que vous savez pourquoi je suis là à Bignona aujourd'hui? Man avec tous ces leaders-là. Est-ce que vous savez pourquoi je suis entier ici à Bignona? Je veux une motion spéciale de me bëgg tâchulement la sécurité de l'intercoalition Yewwi Wallu. Je veux que ngeen tàccul ma leen. Je veux que non c'est trop faible, je n'entends pas. Je n'entends pas. Dama bëgg ngeen tàccu leen.
Mais vous savez pourquoi? Vous savez pourquoi? Gis ngeen ces jeunes-là, si on leur paye chacun 10 millions, fayaguñ leen lu jar li ñu def. Nous qui étions avec eux, Déthié Seydel, Khalifa Seydel, Cheikh Tidiane, Moussa, ces jeunes-là, on ne pourra jamais les payer. Si on est là entier aujourd'hui, gannaaw Yàlla, c'est grâce à eux. Et ça, il faudrait qu'on le retienne parce qu'ils font partie du projet Yewwi Askan Wi. Il faudra jamais qu'on l'oublie parce que lañ ci daj bëri na ku nekk Yewwi Askan Wi di responsable de premier plan te dajoo ko ci. Mais je veux également que vous applaudissiez les chauffeurs parce qu'ils ont conduit quelquefois dawal nañu pendant 24 heures sans arrêter. Et on n'a quasiment pas eu d'accident bu tax ñuy wax accident. Dama bëgg ngeen tàccu leen également. La presse qui nous a suivis jusqu'à présent, mënuñu leen remercier ñooñu ñëpp. C'est pourquoi ce que je veux vous dire pour conclure, parce que jarul affaire bi di gudd te barke Yàlla ngi ñëw parce qu'il est en train de pleuvoir et c'était annoncé par la météo. Bignona, est-ce que vous nous garantissez minimum 80% dimanche? 85 a dit le candidat. Maintenant, vous savez une chose. Vous savez une chose. Mouyukati Bignona, le candidat a dit tout à l'heure Waterinding. Mais quel est l'objectif? Élection, c'est quoi? C'est des formalités. L'objectif, vous le savez avec Yewwi Askan Wi. L'objectif, c'est 2024 et c'est le palais de la République. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Président wax na ko Bignona jël na paie Déthié wax na ko Bignona jël na paie waaye kii dañuy defal mention spéciale à Fouta ou bien au Fouta, mention spéciale à Ourossogui ak dëkk yi ñu fa jaar yëpp Goudiri et tout le monde, mention spéciale à tous ces gens-là. On fait que démarrer parce que tey il nous reste 4 heures de temps. On va progresser et très rapidement ñu jàll ci li nga xamante ni
Modi suñu dëkk bi Ziguinchor qui nous attend. Mais avant, on va passer par Goudomp. Il est en train de pleuvoir et on est tout heureux qu'il y ait de la pluie. On est tout heureux après cette mobilisation exceptionnelle bi nga xamante ni moom la waa Bignona jagleel président Ousmane Sonko ak leader yi mu àndal yëpp. On est à Bignona et ça fait plaisir. On est à Bignona. On est à Bignona et ça fait plaisir. Les gens ñi ngi commencé ñibbi waaye comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure on doit aller à Ziguinchor et à Goudomp. C'est un rendez-vous exceptionnel qu'il va falloir honorer. Il est en train de pleuvoir comme la Casamance pleut toujours. Plus d'espoir, plus d'affection. Ici, comme nous l'avons dit dès le départ, Bignona, c'est la ville de cœur et de sang du président Ousmane Sonko. Parce que moi, je suis lié avec Bignona. Dafa fort lol. Nit ñaa ngi nii di dem waaye l'apothéose, j'en suis sûr, dina amaat aussi à Ziguinchor. Parce que président Ousmane Sonko, c'est le maire de Ziguinchor. Ziguinchor qui nous attend. Ziguinchor qui attend son fils, le président Ousmane Sonko. Mais avant, on fait un tour à Goudomp et puis on revient à Bignona. Et Inch'Allah, ça sera l'apothéose. Di leen naan rek di leen ko fàttali président wax na ko allez chercher vos cartes d'identité. Il va falloir voter massivement pour le président Ousmane Sonko et la coalition Yewwi Askan Wi et l'intercoalition Yewwi Wallu. On vous donne rendez-vous tout à l'heure. Goudomp, on arrive. Ziguinchor, on arrive pour l'apothéose de cette campagne de la caravane nationale Yewwi Askan Wi.